Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetaanal ko Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web. sunu xarit sunu dëkkandoo di Cheikh Bara Gueye mi nga xamante ne moom mooy maire Darou Naim doon nit ku baax nit ku tabe nit ku nangoo liggéey nit koo xamante ne ku mën a dimbali aw askan la kon kooka dañuy sawar lool ci jóg di wax ci moom dafa fekk ni nag El Hadj Ba dajale woon ñu ñun ñëpp umpule wu leen ñi élection yi ñu génn ñëw nañ fi maag El Hadj Ba ak ñi ñu àndaloon biñ fi jógee El Hadj Wade jaar fi moom it ak ñu mu àndal ñu jógee waat fi xëy na Gorika jaar fi Cheikh Ka mii toog fii moom it am ñu mu àndaloon jaar fi di dagaan baatu askan wi loolu dafay tekki ne danoo jógoon ñoom ci seen bopp ngir am buntu bu ñu war a mën a jaar ba liggéeyal Kayel liggéeyal Sam Thialé mooy ñi fi toog nii muy El Hadj Wade mii nga xamante ne moom moo ñu fi dóoroon dóor yi métti yi Cheikh Ka ngi nii toog moom it àndoon ak Serigne Ñing doon campagne am na keneen koo xamante ne ma nga Kayel ñëwut waaye na ngeen jàpp ne fi ñu toll nii ñun ñëpp ànd nañ doon benn bopp di liggéeyal Kayel ku ne Kayel nag de Sam Thialé kon loolu mooy li nga xamante ne moom laa bëggoon a ubbee ñu jàpp ne Cheikh Bara Gueye ñu tax a jóg moom la ñu président Macky Sall joxoñ yàgg nañ fi te mosuñoo am député bi yoon nag mu ne ñu naa am ku ma leen tànnal muy seen mbokk seen xarit muy Cheikh Bara Gueye mu doon candidat ngeen campagnal ko ngir mu mën a doon député toog di ñu lijjantil suñuy jafe-jafe kooku mooy Cheikh Bara Gueye xam naa fii moom ñëpp war nañ ko fee xam donc ci gàttal loolu laa bëggoon a ubbee dinaa jox kàddu gi Cheikh Ka moom it mu sànni ci ay kàddu xale bu yaru la bu ne ci politique mu doon koo xamante ne wax dëgg yàlla moom it Kayel doo nga ko ñor suñ jógee ci Cheikh daañu jox kàddu gi Serigne Ñing bu jógee ci Serigne Ñing ñu jox gaynde gu mag gi El Hadj Wade moom it mu jël kàddu su ko defee Ousmane baa ngi feeg ñoom baamool la ñii ñëpp ku si bëgg a jël kàddu mu jël ko su ko defee ñu delloo leen kàddu gi yéen it ngeen wax seen xalaat ci lii nga xamante ne moom laa leen jottali muy yóbbante bu El Hadj Ba yóbbante ngir ñu jàppale Cheikh Bara Gueye. mbooloo mi fi toog ñëpp di jiital ci nuyoo bi suñu papa Baye Sam di nuyu waa dëkk mag ñi di nuyu jigéen ñi di nuyu ndaw ñi di bég lool ci ñëwaat fii Sam Thialé ndax yaakaar naa biñ dalee politique ba léegi saa yu jotee rek dinañ fi ñëw toog ak waa Sam Thialé waxtaan ak ñoom Assane nag daanaka dafa wax li ëppoon solo ci wax ji ndax boo gisee tey ni ñu àndee mooy di def di am na élection yu fi weesu woon ñun ñëpp ñu jaar fi kenn ku ne bu fi jógee kenn sa morom ñëw doon am lu ñuy xëccoo ñu tuddee ko commune mairie te ñun ñëpp li ñuy yittaloon rek mooy ñu defar suñu dëkk amaana nag suñu gis-gis xawoon naa wuute ñii gisee nii ñeneen ñi gisee nii waaye yàlla mi nga xamante ne mooy joxe lépp moom moo dogal ki gën si ñun mu jox ko mu doon suñu njëriñ ñun ñëpp te ñun ñëpp tamit ñu ànd ci d'accord ci ndax yàlla moom mooy dogal moom mooy du yox nguur ku ko neex loolu moom mooy li nga xamante ne loolu rek laa doon appuyé ci Assane leneen li mooy li ñu yëkkati tey jii nii moo di ñun dañoo yàgg jooy ñun waa àll bi ñu ne lépp lu ñëw rek dañ koy yemale ci Touba dañ koy yemale ci Mbacké naam sax waa Touba suñuy sang lañ suñuy sëriñ lañ bañu luñu leen dara ndax ñun ñëpp fa lu ñu jokk mun naa ne waaye dafa di loo xamante ne mbiru politique la mbiru taxawu sa askan la te ñun tey ji balaa ngay jóge Kayel di dem di wuti ab kilifa gu nekk Touba ci wàllum politique nga koy jooytu sa soxla yaakaar naa gis am sa soxla jooytu ko ki nekk sa wet loolu def di li gën a yomb loolu nag mooy li nga xamante ne moom le président Macky Sall defar ren ji moo tax ñun ñëpp ñu doonaat benn ànd pour jàppale Cheikh Bara mi nga xamante ne moom lañu investir pour arrondissement Kayel. ginnaaw bu loolu jàllee ñoo ngi leen di nuyu jël nuyoo bi di ko teg ci loxol Assane mu jottaleen ñu ko Galas Ba mi ko yabal ak mbooleem ñi ñu àndal ñëpp dégg nañ li ñu wax bu baax a baax jëru fee waxaat campagne yi fi jaaroon am na nu mu demee woon ñu àndoon booba ñoom ñii biñ dikkee man ànduma woon ak ñoom
suñu leader bii laa àndatoon Alaaji Wade ndax ginaar du gis kuy dem dàgg wacc ko topp koy taxani Alaaji Wade depuis bi ma àndee ak moom ba léegi réccuwuma ko te population Sam Thialé bi am nañ luñ ci xam mi ngi ñuy jàppale ci li mu man ak li mu mënut ginnaaw loolu bu jàllee léegi nag li nga xamante ne bii moo ñu gën a ñor mooy ñun ñëpp ñu booloo def benn say ndax jaankat yadu gudd koy rey te bu ñu takkatoo yaakaar naa Macky Sall dana am majorité assemblée ba lépp fu mu bëgg a yóbbu Sénégal mën ko faa yóbbu man maa ngi ñaanal Macky Sall mu am 2024 mu am 3e mandat loolu laa ñaanal Macky Sall. Cheikh Bara Gueye nag man xam naa ko nii waaye mii na tawuñ danañ tasee rek léeg-léeg ci ndaje yi waaye Cheikh Bara Gueye nit ku ma neex la ku am comportement moo tax démb bi ma jotee te setam rek laa ko tàmbalee sol ndax sopp jikkoom li ma gën a ñor ci moom mooy député boo xamante ne bii monde rural bi ñoo ko moom ndax ñun assemblée depuis bi ma tàmbalee suivre assemblée léegi benn député boo xamante ne bii mag ñu fay dëppal wala ñu fay dëppil man gisaguma ko waaye Cheikh Bara Gueye am naa ci moom yaakaar ndax député monde rural bi yaakaar naa bu demee assemblée dana waxal baykat yi seen doléance ñun bay rek la ñu am ak sàmm loolu nag képp koo xamante ne bii yaa ngi taxaw assemblée di ñu ko fa jooytul ba nga xamante ne bii li baykat yi war a jot ñu ngi koy jot te waxtu wañ ko war a jotee bu ñu ko fa dee jooytul ñun loolu rek la ñu soxla yàlla na ko yàlla may ndam. monsieur le Alaaji Assane boo demee nag ñu jot li monsieur le maire nañu gën a fàttaliku bu baax a baax nañu bàyyi xel ndax dëkk bi am na ay mburngal yoo xamante ne bii suñu sañoon mburngal yooyu dana saafarawu dëgg la ñu ngi góorgóorlu di toccal ndax dañoo xaar ba sonn ñu boole suñuy dërëm ak suñuy juróom defat benn association bi nag Alaaji Wade jàpp na ci ndax fépp fu ñu war a taxaw ut kayit jàpp na ci ba mu agsi fii nii des na tuuti waaye bëreetul léegi nag yat woowu noonu moom lañ gàddu moom la ñuy xeexee képp koo xamante ne bii feeñ nga ci association bi doo mas a des ginnaaw. maaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant di nuyu Galas Wade di nuyu waa Sam Thialé gépp di ñaan suñu mag yi fi jógee yàlla xare leen àjjana barke Seydina Mohamed ñoo ngi wax nag ci turu mbooloo Sam Thialé ñun jigéeni Sam Thialé man de yàgguma fi wax dëgg yàlla waaye ba ma fi ñëwee ba tey lu jug ñoo ngi jug di dóor waar fuñ toll foo ëlbatikoo ci tool yi yaa ngi seen boo ëlbatikoo ci marché bi yaa ngi seen aar buñ jógee nag waa Kayel ñëw ne wote ñu ànd ak ñoom wote tàccu leen rëj la ji leen ñun de wax dëgg yàlla ñun jigéen Sam gisaguñ suñ bopp ndax ñoo ngi toll ci ëmb di toll ci wasin te aar buñ jógee dañuy dem Mbàkke wisitu ji suñuy am doom guddi léegi sax alhamdulilah ndax wax dëgg yàlla oto am na fi waaye ba mu fi amut man da sama taaw ci saret lañ ma teg ma yóbbu ma hôpital te loolu lépp metti na te ñun ñoo ngi seetaan télé ñoo ngi déglu rajo man naa am sax defoon nañ waaye léegi moom defatuñu ndax léegi ñu ngi gis lépp wax dëgg yàlla jàng alxuraan lañ xam ak bay waaye nag ñu ngi seetaan télé di dugg ci internet yi di xam yëpp suñ tekki ji nag tekki diine la ak l'islam waaye xam nañ li xew ci dëkk bi lépp xam nañ ne politique ku koy def defewu ko loxoy neen kuy jàppale nit nag daraa tax nga di ko jàppale ba ngeen ñëwee fii ñu jàppale leen Galas Wade nag bawuñu moom wax dëgg yàlla man de ba Baye Omar bindee na ma Fatou Diatara moom laa bind ci ginnaaw Galas Wade ak léegi réccuuma ko wax dëgg yàlla waaye nag dañoo bëgg buñ jàppalee Cheikh Bara Gueye mii ngeen di wax ba mu dem assemblée nañu séntu ñun ndawi Sam Thialé ndax buñ ne Sam Thialé ñu ne Sam Thialé kenn jàngu fa ankay aka ñoo am ñu jàng nañ ba dee waaye Moustapha ginnaaw yàlla mi ngi doog a feeñ barki démb bi ñu yemee dem Kayel ak ñëw njéeme am na fi moroom nag en pagaay nañ ñu dimbale ngir yàlla ñu fàttaliku ñun waa Sam Thialé barki démb bi ñuy wote fii Galas ba dafee ñëw fekk ñu fii ñu bale ba toog ci suñu keppaar bu dikk daan ñuy binduloo ñu bind fukki nit ak ñaar bañ ñu binduloo fukki nit ak ñaar ñu ne ñu weer bu dee da ngeen fay juróom-benn fukki junni bañ demee keroog bañ eggee fanweeri junni lañ ñu jox juróom-benn nit lañ woo juróomi nit sax lañ woo woon ma ànd ak Daba Ndaw mi dem ca Baye Sam mu wool ñu seen nit kooku ko ma nu mu tudd man bañ eggee ñu ne ñu fanweeri junni ngeen di am ñu dégg leen ñuy làkk xam naa nag dégguñ pal waaye bu ñu waxee danañ xam nañ ci xam ma dem laaj ko ne ko yow sa bokk yi damaa dégg ngeen di wax ay juróom-benn fukk rek te man de
xam na lu ma xam ci wax ji lu tax ngeen defal ñu fanweer mu ne ma yéen ñëpp la waaye fanweer buñ ñu ko defalee ñun bokku ñoo pël ñi ndax pël bu ne seeni kër la ñuy defee ñetti nit la ñuy doon ñetti kër ñeenti kër suñu leen defalee fanweeri junni mu arrangé leen xool leen dëkk Sam Thial bi ni mu toll tey boo fi doon séddale fanweeri junni ku ne doo am juróom nañ ñu dimbale nag ci nag ñooñu waxoon moo ñëwoon fii wax de na fan juróom benn fukk ngeen di fayeeku calculal ñu ko nit ñi bu ngeen fayee fukki weer ak ñaar ñaata la calculal ci tubaab ba wax ñetti weer lañ fayeeku ñetti weer yi ci des kenn dimba waxaatuñu dara. maa ngi leen nii di leen ziare di leen jégalu ci guddee bi wax xam na wax ji maa ngi leen jégalu bu amee lu ciy dëng parce que dañoo mënewul wax ci digg mbooloo mi biir mbooloo xanaa di leen nuyu di leen ziare ak di leen sant bu baax a baax gu xam ne si sama xol laa ko tibbee maa ngi tekki loxo Baye Sam mi chef de village bi parce que dëkk bi dëkk la boo xam ne si ne spécial la ci département bi man damay wax ne koo xam ne si ne bëgg nga lu baax yéene leen jàmm ku bëgg tuyaaba dawal leen parce que jaamu liggéey ak jaamu yàlla lañ xam comme ni ko soxna si waxee léegi suñ jógee ci toole ña nga ca marché ba vraiment loolu lañ xam moo tax ñu am fierté pour jaxasoo ak yéen moom ñu am fierté pour luñ mën taxaw ko ci dëkk bi waaw di jéggulu rek di gën a jéggulu vraiment mënuma leen a fay parce que li fi jaaroon élection yi fi jaaroon gis nañ ni ngeen ci taxawee maanaam centre yi fi am juróom-ñaari centre yi fi am bu ma nee Fass Kelle ga ma dëkk beneen centre bi ma fi gagné muy bii kon loolu kon jàpp naa ne maanaam fa ma dëkk ni xool ba yam may xool yooyu ngeen ma xoolee kon naa leen sant ci loolu waaw di ñaan yàlla may ñu kattan bañ dem ba ci kanam man damay wax ne maanaam yàlla li ma bindee mooy lu mu waay def ma fayu ko man loolu la ma yàlla bindee nu ma nit jàppe incha allah fas naa yéene jàppe la ko waaw li ngeen ma lebal incha allah danaa leen ko fay lu ma mën danaa jéem fas yéene lu fi xew maa ngi koy wax parce que lu fi xew bëgg naa di ko yëg waaw bu ko defee bu ma fi nekkul it ma yëg ko rek su ma mënee ñëw baax na su ma mënta ñëw it maa doon yëg ko loolu côté boobu moom maa ngi leen ci xaw a mere parce que du ma yëg xew yi ma sañoon di ko yëg lu fi xew bëgg naa ko yëg su loolu jàllee nag léegi ñu jëm ci élection yi passé tasaaroo woon nañ biñ tasaaroo nag kenn ku ne dafa jàppoon ne am nga loo xam ne war nga ko mën a liggéeyal commune bi moo taxoon nga bari jaar sa yoon dem bi loolu jàllee président Macky Sall moom la ñuy liggéeyal man naa ne 2014 la ma mayoon billet Makka événement bu am du ma ko xalaat loolu bu Tabaski jotee du ma xalaat ni gars yi sonn di xalaat ni bu koor jotee du ma xalaat suukaru koor même màggal Touba damay jox nagu màggal ni mu koy joxe ñëpp kon kooku maanaam war naa taxaw ci ay mbiram bu ñëwee ci élection yi nag ki nga xam ne si ne mooy tête de liste bi muy Aminata Touré di seen mbokkum jigéen sama xarit la sama lépp la sama maman la sama bàjjan la sama lépp la ku ma yéene jàmm la jaxasoo naa ak moom ba dem ba tuddee ko sax doom kon kooku loolu it war naa tax ma mën a ma jéem a sonn ci liste bi su loolu jàllee Cheikh Bara Gueye Fass Kelle gi ma dëkk suñu gàmm gi ñuy def bu ñëwee ñaari enveloppe lay def ni bii daayira bi ni bii yow fu ñu daje mu teral ma fu ñu daje lu gàtt bëgg dem bi ñu président recevoir sax may nañu paas waaye moom dafa maa yëkkatiwaat ne maa la jox paas barki démb rek yàggul boobu sax xamagul ne mooy ne ci liste bi kon kooku war naa tax ma sonn ci liste loolu naa leen ko leeral Matar Diop it ko am yéene ci dëkk bi la parce que li ñuy doxee nii jàpp na ci moo ko Ami Mbacke Daas ak yeneen responsable yi ñoom Daba Diouf ñu ne ci liste bi moom mi ngi dëkk fii Garasu Typ xam naa beneen yoon bu ngeen fi jaaree daa leen ko présenté parce que fii la dëkk ji jàkkee sëñ Moussa Bassirou kër gi jàkkaarloog moom Roqay Diouf seen morom la war ngeen ko mën a xam incha allah bu ngeen ñëwee Mbacke daa leen ko présenté bëggoon naa sax mu ñëw fii Galaskal doom xam naa moom yàlla dugal ñëw fi doomu Alaaji Baara la war ngeen ko mën a xam waaw loolu laa ne woon naa ko fi wax di jégalu ci guddee bi comme Mor li nga ko waxee mooy association bi man jëndoon naa ci carte membre keroog Kayal danaa ci participer 50 000 ngeen dox ci yeneen kii jigéen ñi ma digoon naa leen fi ay wàll léegi dinaa leen jox 50 000 léegi am na leneen loo xam ne si nag moom la comité bi nga xam ne si ne moom lay joxe dëkk bu ne biñ jotee fonds yi dañoo calculer dëkk bu ne ñu ne dëkk bi lii la yooyu dëkk bi lii la yooyu
loolu mi ngi ci loxoy Assane incha allah xam naa dana ko jox Baye Sam loolu noonu naa ko ci yokk salaam. Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web.